lii dafa ñaaw lii kenn xamul lan la bu ñuy wax diffamation mooy dañu topp ne li nga wax du dëgg dafa yàq sama der loolu koy jarul benn renvoi sax dëgg ndax boo ñëwee pour la première fois bu dee dañ laa jiñ diffamation di yaa wax loo xam ne du dëgg loo xam ne yàq sama der boo ñëwee première audience da ngay teg preuve bi ni lii la wax lii la def rapport bii la lii laa wax maa ngi koy firnde. mais renvoi spécial. kon loolu boo ko defee jarul benn renvoi léegi am na ñaari renvoi am na ñetti renvoi spécial ou non spécial ordinaire 3 renvoi benn président mënu ko dépasser loi bi may na 3 renvoi mais neewul il faut nga am 3 renvoi juge bi mooy seet ndax war nga am 2 renvoi wala ndax may na la beneen renvoi wala ba 3e renvoi mais comme am nañ 3 renvoi benn juge ci àddina bi ci Sénégal amul droit ba joxaat beneen renvoi moo tax mu ne exceptionnel le 30 parce que mënul def leneen ndax le 30 benn juge amul droit ndax xam atte c'est fini c'est la loi yoon moo ni kenn amul droit lópp ñetti renvoi mais nag mën na nekk benn ñaar ñett waaye juge bi mooy seet mooy tànn ndax benn doy na ko wala ñaar.